ñu tàmbali xibaar yi ak feebar bu bon bii di lëmbee àdduna muy coronavirus ci tey rey na lu jege juróom benn junni nit ca Italie ak France kese fii ci Sénégal laal na lu ëpp juróom benn fukki nit ñu am si ñett yoo xam ne kenn xamul fu ñu jotee feebar bi muy lu doy waar di firndeel ne feebar baa ngi ci dëkk bi di Tambambalu. feebar buy wàlle am ñu ko am ci biir Sénégal di dox ak moom te yëguñu ko xaaral ma jug woowi sama doom yi si mbedd bi. Alaaji Suluxu xanaa demoo ci takku doomu góor gi Assane gi noppil maan ma ay takk xanaa déggoo coronavirus dugg na ci réew mi. feebar baa ngi rey nit ñi ci àdduna bi président nee na ku nekk toog këram tere na rassemblement yépp ñun nag Sénégal dañoo dëgër bopp waaye bu ñu xamoon li ñuy yoot duñu xaar président dañu wax toog leen seen kër ñooy togal suñu bopp suñu kër. gis nga Italie feebar bi ay junni nit la fay rey par bis commencement bi ni leen ko doon soofantalee moo leen yóbbee li leen dal. Alaaji Suluxu bul ma tiital waay man dama fogoon ni feebar bi du jàpp nit ku ñuul waaye léegi loolu moom lu ciy pexe ku nekk toog sa kër xaali ñu arrêté dajaloo yi parce que loolu moo gën a gaaw ci tasaare feebar bi ci réew mi te ñuy raxas suñuy loxo fu ñu toll sooy sëkkat nga jël sa musuwaar teg ko sa bakkan ak sa gémmiñ soo paree sànni ko mbalit ba soo ko amul sa loxo ngay def nii te ku ci am ci benn ci mandarga yi ñuy wax ci feebar bi nga bañ a jege seen njaboot wala sa waa kër di leen wàllu feebar bi nga woote ci numéro yi nga xam ne moom lañ leen di jox dinañ ñëw ba sa kër jël si la yóbbu la te ñun kilifa yi ñu xool xale yi nañu téye njaboot ci biir kër yi te nga toog sa kër xaali feebar bi doxul de mais sa genre ñoo koy tasaare ci biir réew mi parce que bis bu ne ñu dugg fa kër gu ne ñu dugg fa ak sa bopp bu gàtt bi toogal sa kër xaali mieux vaut prévenir que guérir. mbokki Sénégal feebar bii di coronavirus yegsi na ci réew mi nañu fagaru balaa li dal yeneen réew yi di ñu dal.